لمن كانت التقوى بضاعته في شهره وبحبل الله معتصما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مبكي دلت لن أجام تي دندلات غم يال حديث ني مبكمي بو خمني دا فا نيو تي انامو دنكاني ndenkané bay ci doomu mu aju ci kenn ci sahaba ay ridwanullahi alayhim ñu diko wax ubadah ibn samit radiyallahu anhu bi muy faatu ubadah dafa wo doomam ju goor wax ko neko ya bunayya innaka lan tajid ta'ma haqiqati al-iman hatta ta'lama anna ma asabaka lam yakun liyukhti'ak وما أخطأك لم يكن ليصيبك سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن أول ما خلق الله القلم فقال له اكتب قال رب وماذا أكتب قال اكتب مقادير كل شيء حتى تقوم الساعة يا بني إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من مات على غير هذا فليس مني يو سمدو دو مسا اغ تي خم تافكاي نغم يالا دغ دغ نكالا مل با كيرو غاي خامني لب لولا دال فك نا مو دون لو يالا دغالون تي يو بنوبي كين با لن منوتو نا ديف لوي تي لولو دال naka nonu lepp lu la may fekk na mu doon lu yalla dogalon ci yow ba noppi kenn mba len manuto na def luy tax ba lolu dal degg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxne li borom bi subhanahu wa ta'ala ñeuk sak moy khalima al qalam biko borom bi sakke mu jox ko ndigal ne ko bindal khalima ne ko yow sama borom ana lan lay bind borom bi subhanahu wa ta'ala ne ko bindal lepp luy ndogal ba kérok bes penc di taxaw yow sama do degg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kep ku faatu ci lenen ludul li manam kep ku faatu ci benen pas pas budul pas pas bi bokul ci man subhanallah mbok mi hadith la bu yeme do ma sa ag ci xam tiaf kay ngeum yalla deug deug naka la mel ñune ana lan la wax ji di tek wax ci ngeum yalla ci jamono jo xamni amulo ben nattu bu dal ci sa kaw ñune mbokk mi mbir mu yomb la li tubab nan théoriser ñune tok di théoriser ngeum yalla di wax lan lañu wara def ak lan lañu wara moytu mu yam rek ci wax ñune dafa yomb waye sa ngeum yalla fi mu tollu deug deug mbokk mi ñune ñu ngoy xam bu ndogal dalé ci sa kaw ñune ndogal bu dalé ci sa kaw dal ci sa kaw ci jamono jo xamni ak ci anam go xamni xaru loko won mu doon ndogal lu la bet ñu ne doonit ndogal lu metti mbokk mi ñu ne ci waxtu woowu ci lañuy xam deug deug sa ngeum yalla fan la toll ndogal lu la bet mbokk mi bu dalé ci sa kaw bu fekke nga tabaxoon sa ngeum yalla tabax bu deugar ñu ne ngeum yalla gogu moy wëlbeutiku doon jumtukaay gu lay may nga meuna deggu jafé jafé ak metit yi juddo ci ndogal gog ibn abbas radiyallahu anhu da fay wax ne kep ko xamni ngeum gi nga gem ndogal ngeum gu werr la neena sa ngeum yalla werr la waye kep ko xamni ngeum gi nga gem ndogal werrut neena sa ngeum yalla werr subhanallah ngeum yalla mbokk mi ngeum yalla ñu ne dafa duggalante ak ngeum ndogal
ngëm yalla dafa duggalante ak gëm dogal Ubadah ibn Samit radiyallahu anhu limuy bayyi lo xel dom ji mbokk mi ñune moy tiaf kay ngëm yalla deug deug likoy may xam xam la tiaf kay ngëm yalla deug deug likoy may ñune xam xam la bu ndogal bu metti dalé ci sa kaw leg leg nga dimbandiko sa ragal yalla ci ndogal gogou leg leg itam nga dimbandiko muñ waye mbir mi nga xamni boko dimbandiko ndogal gadal ci sa kaw lu mu metti metti mën na oyof ci yow ñune mbokk mi moy nga xam ci xam gu bir ne lepp lu la dal fekk na muy luñu dogalon ci yow té bép ndogal bu wara dal ci sa kaw amul kenn mba len kuko mëna téyé wala luko mëna téyé dimbandiko xam gu bir gi ngay xam lolu mbokk mi ba nopi sukkandiku ci ñune mo gëna woor dimbandiku gi ngay dimbandiku ci saragal yalla mo gëna woor dimbandiku gi ngay dimbandiku ci muñ lutax ndax ragal yalla ñune mbokk mi da fay reer ak fenc yow ragal yalla du toll way goy amé jamono ju nek bu ndagal bu metti dalé ci sa kaw ñune mën na am du fa fek ragal yalla mbokk naka nonu ñune muñ gi ngay muñ itam du toll way goy amé jamono ju nek bu ndagal bu metti dalé ci sa kaw ñune mën na am itam du fa fek kattanu muñ waye ñune xam xam gi ngay xam ci xam gu bir mbokk mi ne lepp lu la dal fekk na muy luñu dogalon ci yow ba nopi te bepp ndogal bu wara dal ci sa kaw amul kenn mba len lu ko meuna teye xam xam gogu mbokk mi bo gor gor lo ba fas ko insha allah ñune lamu lay jural moy jikko ju mag joju ñune moy mbokk mi nangu ndogal yalla nanuko yalla defal nangu ndogal mbokk mi ñune ana lan lay tek nangu ndogal mbokk mi ñune moy lan ñune moy nangu ne kullu shay'in waqa'a aradahu Allah mbir mu am fek na mu donon lu borom bi subhanahu wa ta'ala beggon mbir mu am fek na mu donon lu borom bi subhanahu wa ta'ala beggon mu am wa kullu shay'in aradahu Allah waqa'a li borom bi subhanahu wa ta'ala begg mu am bokk mi ken mba lan manutate lola am wa iradatu Allah muta'alliqatun bil hikmati al mutlaqah ciobare borom bi subhanahu wa ta'ala mbokk mi ñu ne yeggal ni mu ngi teggu ci ak xereñam wa hikmatuhu al mutlaqa muta'alliqatun bil khayr al mutlaq ak xereñam mbokk mi ñu ne yeggal ni mu ngi teggu ci mbaxam subhanallah subhanallah mbokk mi ñu ne lu yalla dogal ne dana dal ci sa kaw lu yalla dogal ne dana dal ci sa kaw wala dana la moy mbokk mi amul kenn mba len luy te ndogal lola am waye mbokk mi ñune yeggal ne li borom bi subhanahu wa ta'ala dogal ñune ci mbaxam la tek subhanallah Ubadah ibn Samit radiyallahu anhu mbokk mi ñune lolu moy lamu beggon domam ju gor je yeb ne filek amu ci pas pas gu weur du massa ag ci xam lan moy haqiqatul iman du massa ag ci xam tiaf kay ngam yalla deug deug naka la mel yalla na yalla mayñu xam xam wuñuy jariñ ci diine yalla na yalla mayñu xam xam wuñuy jariñ ci diine yalla na yalla tabil ci suñuy xol
tiaf kay ngam yalla deug deug allahumma amin di len dig dajé ci benen jotay insha allah ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.